loolu boo ko waxul sax xam naa ko moom laay laa yow kooku gënoo ma koo xam de waaw day sa personne naa nag ama loolu parce que naan naa waaw après dama koy dem utal yi def lan xam nga lan ci lan ah waaw yow yaa ngi sëgg ci lii rek te waroo jug yekk sa añ bi xamoo fu gone yi di egsi te añ bi di pare nijaay lii añu suba la ah añu suba la suba tax may tànn dugub bi dafa am xeer xam nga jikkoy mbay de su ñëwee te fekkul añ bi pare moom xam nga jikko mbay de bu ñëwee fekk añ bi pare ndax fi ne daanaka yëkkati des waaw baax na waaye nag sant yàlla rek añu suba nag lu ma lay force suma xalaat la lii moo tax lii moo tax nag ma lay xamal naan la sa xalaat tey indil nga ma expérience bi musu li nga def lii moo tax ma lay wax non am léegi bu ñu waxtaan woon ndax njëriñ dina ko déet waaye man dugg si dara man kii laa teg waa léegi bala mu téye la rek sant yàlla rek wax dëgg yàlla de nawetu ren bii moom dëgg la de waaye asalaamaaleykum tabaarakallah yal na yàlla xeeb dolli aleykum asalaam ngeen yendoo wax sant yàlla mbay na ngeen def yéen ma seen coono waay ma seen coono toog leen alhamdulilah toog leen naaj yi tàng na de waaw tàng na trop na ngeen def ñoo ngi sant yàlla ma seen coono ñoo ngi sant yàlla baax baax waaye nag ku sonn may jëriñ rey xiif ah mbaa lii du pour tey ah da xam nga caat bi pour suba la li ma la doon wax ak noonu li ma la doon wax añu suba la añu tey yow boy sama rek yow boy attention koor gaa ngi ñëw koor gaa ngi ñëw ma dul koor gi moom xam na loolu de tey xam na li ñu daj waaw boo xamul ma waaw xam naa tey moom mooy loolu moom mais bu ma yóbbuwoon war a boo yàqee man maa ngi si biir waay ah dama dal tuuti moo dafa xiifee du xamat dafa sonn dafa sonn nag dafa sonn fi dafa métti de dafa sonn trop dina trop bu caaxaan dafa sonn waaye nag ku sonn jàmbaar jëriñ dëgg la jàmbaar dëgg la man de maa ngi sama caat bi ngaa xiif ma yow yëpp dégg nga waaw waaw moom kay lii lépp mooy gaaw leen takk rek bu la neexee waaye dinañu wut di nga noppalu léegi moom laay ñaan yàlla yàlla na ko yàlla gën bu yeggal amin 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 nga fekke lépp nga fekke lépp nga fekke lépp amiin amiin waaye yéen da ngeen a xaw a naaje lu ngeen peese bi xanaa la peese bi rek peese bi rek peese bi rek xam nga na peese rek yow moom bàyyi bu saa duma la kay wax peese loo ma ci wax rek xam naa ko noonu nag lañ ca nekk ca ba dee sànq la ñuy door a pare sànq la ñuy door a pare yàlla baax na ah li ci ne nag mooy xaalis bi nga xamante ni ñetti million ah maay kilifaay mbay waaye ñun ñëpp yaay suñu kilifa dellu nañu lépp ñu garaade ñu ngi loo ci wax rek loo ci xalaat moom dëgg la tey li ma lay wax ni sant yàlla rek ndax lii du ma ni ku leen mënoon ngeen a mel ni seeni morom waaye du ngeen ko def lépp lu ngeen liggéey suba ba ngoon bala ngeen cee def dara dangeen koy ñëw ba ci man laaj ma sama xalaat di ko teg ci samay loxo dëgg la kontaan nañ ci lool dëgg la li ma lay xamal kay mbaa waxtaan nga ak sa rak waaw sax pat ndax dañ doon waxtaan léegi moom xelal ma xel bu rafet ndax xale la waaye jàppe naa ko ni sax ku am jom la ku am ngor la te puis du def dara wax tey nag dama waxtaan dama nag lu ma la kii du tere nga wax ci sax mu wax ci xalaatam ma rafetlu ko lool bàyyi ma rafetlu ko trop mu ne man daal suma sañoon nga jéem a fexe xool nu tukkee man ma des fi jéem a xool nu metti ndax daal jamono metti na dëgg la te nag wax na dëgg nawet moom kenn xamul nu muy mel nawet moom tey mu neexul mel ni suba mu mel nawet moom neexul waaw waaw jërëjëf loolu rek laa ko bëgg lii nag moom def na la ko war def na yëfi kilifa yi ndax amul lu dul yow it amoo lu dul moom lépp lu mu la wax rek looloo nekk ci moom ndax lu mu la wax rek kàddoom bu ko xasee wax rek loolu lay daal di firnde
maanaam la mu la wax na nga ko jàppale sa rak te it fu ngeen mën ti toll dee leen wax amiin te xam ni sama xol sedd na ci yéen ñaanal kon ci li ñu ne def naa leen ñaanal soxla incha allah yal na yàlla motul yal na yàlla motul amiin amiin yàlla baax jërëjëf kon baal ma àgg ci baax na àggal ci biir alhamdulilahi rabbil alamin Souleymane Diarra yow bal nga mel baax na rek ka ma xamal leen man seen affaire yi ngeen nekk mu ci yóbboo sax ngeen xam ko bu baax ci sa waay kaw bi borom barda gamu nam naa la ci sa boy ay raram la yor de boy bi ya da nga xam fu ne moom waa ko fe kaba nam naa leen de loo nekk nag maa ngi nii rek day sant da nga ko yëgal de ñi def wala nga ci tay da waa noon pot sow sinon waaye moom kii nii ko jabar bi ah waa ko fe waaye sulu ay foo jëm déedéet waaye taxawal ka pare na ba pare kay naan caañ pare na ba pare ñëwal kii sama waay xool ko rek jàmbaar la quoi buur yàlla la muy bëccëg foo ko fekk moom xoolal mu di ko waar borom baax la laa lay xam moom bay boy bi ah sama waa jaa ngi nii de ci loo nekk gaay ci du neex la ngok de boy bi bu mu gaw ma nak mo fi tawul ci lu kay grawul kay toog yeneen ñëwal yeneen toog ni xaar loolu ba gaa ci ñu bokk aca non rek sama waa ji kii sama waay xool ko rek jàmbaar la quoi buur yàlla la yow yaa baax xam nga ne olof Njaay ne bis du tuut borom lay tolloo yow la nga doon nag sa bis bi loolu kii sama doomu ndey la wër na boy lakk nga tatna akan la bon ba tax na tey daal heureusement que mu fekk leen bon bëgguma def dara tamit samay waaye ngeen te waxuma leen ko yéen a ko wax léegi ba si sama ceet ak sama yëpp yéen a ko taxaw bon ba tax na xam ngeen léegi ni mu demee gis nga mbay mi doxul dëkk bi grand bi moom muy fële di def lu mu mën waa baa ngi fi tey magal et puis grand bi gis naa ni moo def lépp ngeen xam ngeen si dara ump leen si waaw mais nag mag ñi dañuy wax ne nit mën nañ laa yoral sa lépp ba mu des jëlal la sa jabar maternité moo tax nag ma bëggoon daa wax dëgg yàlla temps yi dem soowu quoi xam nga rek xaw a am lu ma def pour ma ñëw tegal kaas bi ki mu naan moo xam loolu daal mooy sama vision temps yi doom ndey li nga wax yëpp dëgg la waaye dafa def ni yow lépp loo xam ne danga koy mbëbët dama ciy ànd ak yow ndax yow laa am waaye da nga ne da ngay dem daani sa doole ndax su fi mii loolu lu baax la yàlla na la yàlla teg ci yoonu jàmm waaye leen rek moo may jaaxal mooy li ngay dem wéetal ma fi quoi ñun ñëpp ay wéet boy gam sama ko mee la ko xam nga lan la ñun dañoo xam lépp toog parce que boy bi amul jom yow boo lan la mu lii comme ñun ñii nga topp sama booy xamal fii foofu moom topp sama moo ma yor xam nañu lépp ñun xamal la mu lu yëg ma bis ko daan yow lim doon waaye dimbalil kii yambale ko trop non wuy ma xam nga lan la xoolal moo leen fekkoon seen jotaay mu neex maa ngi jégalu bu baax non après naa way njaara non waaye bul dem waay non amul solo ñoo far mais xaaral mo ñoo far waaye fii jàmbaar comme yow tey doxal waay waaw wuy ma bu fekkee ne dafa am dara lu ñaaw lu ma la def damay voyage maa ngi jégalu quoi yàlla nga accidenté sama yoon néew si mënoo baax yow seer nga rek yow waa ji di borom baax yow fii nii ngay jéem a dawal sa yi yow sa affaire soxla da nga ko war a bàyyi xam nga affaire bi lan la yow affaire u ñàkk fayda yi nit du ko def yaa may dégg nit da ngay am fulla ak fayda affaire u naa fekk yi nag non xam nga lan la déglu leen ma rek ko toog déglu leen ma xam nga lan la kii dafay daan dooleem juga tool ya ñëw fii fekk la ngay naan ataaya yaa may dégg loolu ñàkk fayda weesul loolu gis nga tii mi ngi neeri dem mais ci ginnaaw ngay topp lu wadd nga for parce que yow naa fekk nga ko yéen soxor yi mooy lan nit du soxor boobee nit du soxor nañ ko waxtaanee nit du soxor mais yow da ngaa soxor ci booy dafa sadik yow booy lan la def man ataaya dama tiital yow mais après mu yàgg sa ataaya ci xaj nga naan ma dama faale ataaya man yow naa fekk nga rek bàyyi leen waay waaye dem naa kii naa fekk la rek ogamu gi nga yow yow laay waxal yow xoolal sa affaire con yi na nga ko bàyyi yow chaque jour buñ toogee ci jotaay bi nga jéem a am affaire jéem a mais xoolal taxal ma wax la gis nga yow li nekk ci jotaay moo la ko may mais soo génnoo fii tarfata ay lekk ma lekk say fan yow laa la wax topp ma xool
ka bàyyi ko. war nga maa topp. sa waay mu téye. non yow booy fils man moom bett nga moom sérieusement comme gars yi ne sama copain nga sama waay nga waaye tey da nga weere de. wala weere. non bii ki da ko war a yàbbi da nga ko war a bàyyi booy fils. xam nga lan la fekkee di ma wax la métti xool nga ànd dem. samay néew non yow ñëpp lay baax. ñëpp a yem yow nga siis da nga bon yow kii da nga bàyyi waay. ma tey da nga iñaan waay booy dama asa doxal si meeku bi yow da nga moo yem. yi ñëpp a yem mais booy bi mu këpp ataaya bi nii. kii de ana kaas ba wana kaas yi donc waaw doo ma wol mbay mu ñaanal ko bala maa def man fajar gi may jóg di dem ñu ko baal léegi fekk mu ni xam na di nelaw ma ñaanal ko balaa def Bay bayoo kaa wuy sa baay xale bi mu bëggee nelaw waaye day sonn na jàmbaar la woon dëgg yàlla jàmbaar la ndax tool yi daa métti moom dong fi nekk dëgg la dëgg yàlla ah nga da ngaa foroon bët déedéet walaay dama doon julli. waaw góor waaw góor doomu jullit moom day julli daa ma ko ci dama dëgg yàlla naa la kon de yow xam naa ni fajal bi waaw moom laa bëgg. xam naa ni dama ni naa la ñaanal damay fajaru toole ma ñaanal boo ma la fi fépp xam ni yaa ngi ci yoon waaw boo demee nga góor nag bu ko see bàyyi këram gën a di fulla ak fay ndax gis nga sa mag ji kat li mu def tabax taax nii ba mu rafet mu indi ñu fi mag sa day ji te dara waloon ko lu dul jom yow nag da ngay dem da ngay yokk dolli jom boo demee ne nga góorgóorlu tey ci la tëdd tey mooy toog àndam bi rek laa lay dénk nga góorgóorlu ko bu dénk waaw ma de nijaay doo wax sax ma teg ci baat waaye nag danga man dem bi musuma cee ànd te yaay suñu kilifa ñun ñëpp day bàyyi nga ko man dama wëlbati ko ànd ak li nga wax su bëgg-bëgg waaye su ma sañoon booy dem nga bañ a dem Dakar te yem ko ndax Dakar bari na problème foo toll ci rajo yi yaa ngi dégg Dakar nangam am na ko Dakar nangam am na ko Dakar de moom waaw rëb na te yow yaay sant caag su ma sañoon ngay toog danga mënoo toog bay dem na yemal ma kees bi ma bëgg boo demee kees ba tànt su ya nga fa koy mel kay boo dee nga ne ko sama tànta sama yaay mu ma yebal ku leen ne ku sa yaay foofu mën nga faa liggéey loo bëgg a liggéey yaa xam nag boo demee lan day def yow waaye nag nga góorgóorlu comme lii sa baay wax moom laa la yokk nga góorgóorlu am jom xool sa mbagg yi damaa kontaan nag yéen ndax yéen benn ngeen mosuma leen àtt jom jooju nekk sa mag bi nag damaa bëgg mën a ci yow nga góorgóorlu bu baax bàyyi la ak yàlla gën la am daal bi may wax yàlla baax na yàlla baax man sax yaay aw ma dara lu ma suñu waaye dama gis Thiès ak Dakar yëpp benn la man dama dem rek pour daan sama doole. ngeen koo wax te sama mag laa fi nekkal dañoo war a jàppalante. tool yi léegi doxul te léegi kenn umpalewul li nekk Europe dëgg la mën naa ne dañuy xoslu rek waaye dara lu fa jàppandi muy góorgóorlu nag. te man tey gërëm naa ko ndax mën naa ne moom moo ma takkal jabar dëgg la xam ngeen ni su koy mii tey sori na bu doon sama sago nag yéen boobu moom dama ko koy teggin soxna si amee doom lu mu bon bon sax moom ko waaw góor dëgg yàlla am nga jom yow waxi jom rek nga fi wax waaw waaye lu ci mën ci amit yàlla baax dumu seytaane yan sa lekk masidah ni seytaane ni bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil rahmani rahim maliki yawmi din ya rabbal alamin min sirati bismillahir rahmanir rahim a'udhu birabbil falaq سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Mama. waaw ma yow da ngay jàng da ngay sant rek maa damay jàng.
nee naa la ba tey booy jàngate na nga dugg sa biir wala nga dugg ci biir saal. waaw maa jàng bi lu mu jotee ak télé bi man maa ngi concentré wu sama leçon yi. waaw kon baax na ma ne. waaw maa ngi dem secrétaire maam xale daa war a am fu nu ànd ku fi ñëw di ma seet nag ma ko wax dégg nga. waaw d'accord. waaw baa doo yendu. déedéet du ma yendu maa ngi ñëw léegi. waaw léegi ci kanam. maaleykum salaam. waaw naa def. jàmm rek. alhamdulilah. nee ngeen dafa coono aarikàlla. alhamdulilah. waaw fii la. nee ngeen def. aarikàlla. bisimilah ak si. alhamdulilah. aarikàlla. alhamdulilah. aarikàlla. nee ngeen dafa coono. alhamdulilah. ana waa kër ga. alhamdulilah. aarikàlla. bisimilah. aarikàlla. nee ngeen dafa coono. alhamdulilah. aarikàlla. doxe nga naaj. bokk fan. man kër Thiam. kër Thiam. kër Thiam nga jóge nii. waaw. kan moo fi sa yaay. yaa Mariam. ah sama Mariam. ay lii moom kontaan naa ci di. yow yaa ci kat. man maay mbay. yaay mbay. ay ñëw nga ci sa kër yaay de. ñëw nga fii na mooy sa kër yaay. noonu la ma ko waxee. maag sa yaay dem kër moo ñu taxtare ba ñu nekkee gune ba ñu nekkee mag ñooy ànd umpantewul dara ni ngeen dafa coono yi. alhamdulilah ana bàyyi Moussa. maa ngi sama baax. alhamdulilah. mu ngi leen di nuyu bu baax a baax. waaw bisimilah. alhamdulilah. lii moom tuuti kii la woon laa ko. aywa sama yaay mu ne naa ko. ah moom bu gisee kuy ñëw daal di yóbbante ma ne ko bu gisee kuy ñëw di yóbbante. loolu la damaa ngi doon daal di sama waaye ginnaaw ko. barki démb rek la ko yónnee. dëgg la ma ne ko barki démb rek la ko yónnee. waaw. lu doonoon sa tànk. tànk. waaw. yàlla xam nga léegi dëkk ko. dëgg. yàlla xam nga nawet bi dafay waar. dëgg. Ibrahima moom yàlla doon xam nga ni muy. waaw bu Ibrahima waaw man Ibrahima laa nuyu ne moom laa mooy sama taaw. waaw yàlla keroog ma xalaatoon ma ne daal. ma bëggoon a génn mënta bi. waaw jéem a daan doole. waaw parce que man de mu am dëgg la sax. dëgg Ibrahima moom wax dëgg yàlla xiif moom ma manqué wu dara. waaye boo dafa di rek wala laa mën a yore si. dëgg la. ma xalaatee loolu nag man damay dem Dakar. sama yaay ma nag loolu ma xalaat. Dakar fi mu daal. waaw. bu doon sama sago nga dem Thiès. waaw. sa tante su koy nii nga ma waxee tam noonu la ma waxee bu ne néeg rek moo leen tàggat. loolu am na. waaw bu ne moo nag nga dem foofu boo demee ci moom. dana mel ni yaa ngi ci kër. ah. te bu la gisee du ko gëmee te loolu moo waxoon. laay dëgg dëgg la de loolu de dama ci kontaan ma ne ko loolu dama ci kontaan loo bëggoon a def si noonu. xam nga rek comme ñun moom amuñu métier loo bëggoon ci ambulant bi daal mooy suñu noonu. ah ambulant. waaw ambulant bi daal laa bëggoon a xool. maman. maman. oui ma. mayal sama ji ndox ah bu ñëwee xam naa ne dañuy ñàkk ku mu xam ci koñ bi mu war ma boole la am mu nga dem. ah nu yow sa mag la ma ne ko kii sa mag la maa ngi yaayam lu def na ba ñu nekkee mag ñooy ànd waaw. ana waa kër ga. xam nga mu ak sa ambulant lu ko fi war a def fii ci koñ bi. waaw man xamul li ma sa ambulant. xam naa ko kay man kay pour ku ma xam man mu di ko def ma boole koog moom. waaw mooy li Pa Xalifa di def. waaw loolooy ma sa ambulant ñi wër di jaay dàll yeeg. waaw bëri yeeg ay kii yooyu. ah waaw xam nga nooy defa kii moom ay mbiram du ma ko yàggal. dégg nga dawal gaaw wol ma Pa Xalifa ni ko wuy sama yaay léegi. waaw merci. naka coono yi nag. waaw. waaw kii gën a teel dëkk boobu. ah ana soxna si. waaw waaw. waaw da ngay góorgóorlu. da koy diree ko rek. da koy diree ko rek. loolu lay sant yàlla bu baax. léegi doon bàyyi sama màggat na. waaw léegi dematul tool. waaw. maa kii rek dafa nekk ci ndey kii. yow doomu yaa nekk ci kër gi. man damaa nekk. waaw moom léegi xam nga yaa ngi xam looy wax. man ko nawet bi moom neexatul. ay góorgóorlu rek. ko ci nur sa baay moom. di nga am jom. dëgg yàlla. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ma ne. nopp nga ma lool te man noppu ma la. waa kii nga la Tata Sukay. man la de. ah tey balaa nga nag. na nga def grand. ça va bien. ça va Tata Sukay na nga def.
namm naa la de. waaye maa la raw. nee dafa coono saa waay xool fekk ma ci kër gi rek ñëw buukale ma ne ma kaay wi sama yaay. ah maa ko wax de. na nga def nag Talla Sokay. yàlla bu baax. ba yaa ngi ci jàmm. def naa ci jàmm. waaw alhamdulilah. naa def na. sant rek. alhamdulilah. taarikal. naka naaj bi. waaw naaj baa ngi nii ñuy taxale rek. ça va bien. waaw maam. maa ngi ci biir. booy na nga jàng de. yow ma député laa la bëgg a doon. waaw. sama doom ji laa la wooye. gis nga kii mag yaay benn la dem kër rek moo ñu tax te it ba nëgë ni tamit ñu ngi wootante téléphone dala umpee ci moom mii nag mu nekk foofu kër Thiel nekk ci mbay mi te xam nga tool yi neexatul léegi yaayam tam bëgg a dem Dakar day defi massa ambila yaag na ko demal kees gis nga Talla Sokay mu neex ma lool nag ba mu ñëwee nag mu wax ma loolu lay wutsi ma ne ko man am naa fi ma laaj maman mu wax ma ne loolu ngay liggéey ma kontaan ci lool nag bëgg laa booleet moom pour nga wan ko yoon bi waaw Talla Sokay yow da nga doon nit ku baax ndax koo ma mën tëj wax rek man dinaa ko mën a jàppale ni comme ni may def bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla mbaaxam dinaa ko jàppale bu baax dinaa ko wan yoon bi nii la ak naka la nan la noo tudd yow tur bi naka la man Mbaye laa Mbaye ah Mbaye da nga def na waaw naka Thiès a ngi nii de Thiès de bisimilah dalal nañ la quoi xam naa ne tamit dinaa ñëw instant yi nii dama am ay bagage yu may toppatoo di nii moom dama demoon bay génn nii sax mu wom waaye bu mu soobee yàlla bu mu ñëwee su mu jógee ville ba ñëw su mu ñëwee dinaa la génne wala dëkk bi tamit nga xool dëkk bi tamit jaajëf waay oui incha allah jàpp ci nag bu dëgër Talla Sokay amul benn problème yow sama mère nga nag yow sama mère nga amul benn problème ok waaw day jaay jàmbaar la nag ku baax la baax la dëgg yàlla góorgóorlu rek affaire yi moom góorgóorlu rek góorgóorlu rek waaw ñu dem ci biir nga noppu rek waaw dëgg ma sax mu sori non yow man aw ma woon dugub. mooy wax ñaar ma ndaw see nee na suba. wéy ko ni 40 la wax de. yow loo yor. man 30 laa yor. ah man ay 30 laa yor. waaw wuy ma. dox na si. waa daal yaa ngi. bu ngeen ko xool. daf na di. daf naa la. rek jàpp. kenn xewal yi. alhamdulilah sama gars yi. damaa leen di extra daal la leen ñëw rek sax. ah daal yi. jaajëf waay. ça va bien. 200 rek. waaw waaw. loo jël ñaan fukk la 200 ci bay bari yam la ñaan fukk rek. daw si leen lii woon daa mën a gaaw de la ilaha illallah ma xam ne yaa ngi ñeent fukki dara ci bay moo jaayee ndeysaan waaw lii woon daa mën a gaaw de lu waay laal 200 la ndeysaan naa du tàng maa ci ay ba bu rëy maa ci ay ndeysaan jël bay moon ay sama gars yi waay seer nañ la mais góor waay sant grand bay wala seer de mais góor waa ji mel na min waaw noonu la sant rek ça va bien gërëm yàlla rek gaa naka yaa ngi si kat ak léegi nii rek baa mi ngi yëngu rek baax très bien mais góor waaw waaw maa ngi nii rek ñuy taxale waaw maa ngi tàng dëgg rek waaw mu ngi nank rek góorgóorlu rek aw fii lañ jëm rek bu bëgg affaire da ngay ñëme kaani maa la wax yaa bëgg sax jeex na jaajëf waay waaw Mbaye dara ko la neex jaayam ko jëral day sëñ Mbaye waa jaajëf waay wàcceer la day sa yi wa mais boo da ngay déconné de. ci lan. yow sa rakk di nekk nii ngay tox nii. ah suba ba léegi maa ngi bëgg a tux mënumaa fexe ba tox. mais booy am na loo xam ne da koy rus waay. léegi damay génn ci biti di ko tux. mais bàyyi kii mu dundam waaye. xanaa tey nga tuxul yow. loolu sa xalaat. mais si. mais looy def ne day am sutura nit nag. ki loo sentir da nga koy dund fii. toogal gisoo ni ma koy defee nii. waaw nu mu demee. ça va. gis naa laa gis. ça va. yow yor nga daal yu rafet ma xool daal bi. gis daal bi rafet na de. mais bleu bi nice na. nice rek booy xoola. xanaa moo ci beneen couleur. man na rouge sama couleur de. oui. waaw bii rafet na waaw. te de sama peinture la sax. bi ñaata la. comme d'habitude rek. ah da nga daan joxe rek. dama daan joxe. te sama gaañ nga. waroon naa laa jox xaalis nag.
waaw léegi 30 000 la woon waaw léegi da ngay téye 20 000 yi parce que dama laa xaar ba sonn gisuma la ma jaay ko dégg nga. xoolal léegi xoolal baa ma defal la ko 10 000. jëlal ñaar yi rek. waa léegi xoolal kon ma lay jox après 20 000 laa lay joxaat dégg nga 10 000 yi des ak 10 000. mais xoolal gaañ bii boo ci amee meuf après nga jaar indil ma ko dégg nga. naas na trop. bàyyi ko mu jël deux yi rek mu sol. ah. bule ma bàyyi ko. bule bi waaw moom su bëggee nga jox ko bii rek baax na. non yow it jëlal ñaari nag yow tamit. waaw. waaw garaawul andi rek muy 30 000 léegi dégg nga. yow wóolu nga. bu ñu bëggee sol. doo ñu doo teg lii bu ñu bëggee rafet na trop sol. am naa sax yére bu kii bu am wëñ bu la ko waaye xoolal nag. waaw xoolal jaaraatal heure boo rombee rek man maa ngi fi de ma fenn. waaw ok merci waay. yow doo xaarañ. xaaralañ. waaw de rafet na booy bi dafa bien ah. waaw gis nga man des fois mooy ñëw jaay ma ay bodi ay tubay affaire yooyu. tey moom xoolal bii lay cap. ban boo bàyyi ma sol ko ba pare nag. yow tamit doomu ndey. xoolal bàyyi ma douze bi rek moom nag fa yomb ja di lawee rek xala foog naa waaw ñoo far baa ma sor ñoo far waa solo boy ceeb bi neex na trop non affaire bi neex na nag ceeb bi neex na trop léegi boo xam ne moo des waaye ma génne gaz ak loolu non tey nag moom maa la ko ñaan say kay damay dem moo tax dafi woo dara tey kay yii booy suukar si laay daw suukar si laay daw kat salaamaaleykum salaamaaleykum maaleykum oui soxna si naka moom mais bëgg naa mais naka moom looy togg man reer laay togg oui ban genre reer yow koy seet ana bibis muy fi luy bibis sama bibis yow déedéet yow réellement Sénégal nga juddoo yow yow wér nga non man wéruma mais yow wér nga wuy ma daa am koy seet wala bibis laay seet xam nga Eva kuy Eva soxna si yow wéroo ana awa muy fi awa waa mi ngi fi mi ngi ci biir mi ngi ci biir mi ngi ci biir waaw maa ngi ñëw wax la kuy bibis wala kuy Eva wala kuy Elcha maa ngi ñëw salaamaaleykum waaw mais naka moom salaamaaleykum tey nag laa jom waaye yii xeetu nit awa nu mu leen mën a xamee kii ne sollu nii ne kooku ni taxawal baax na ay cere ok en fait fàttali naa la sa dàll yooyu daal kii ñoo yoroon tey dañ ma si commande quoi comme nga jëlee Fatala moo ko jox mais yu bële yu talon yooyu xaadim maam xaadim moo ko jox xaadim fay moo ko jox yooyu nag soxla naa si suba soxla naa si bu rouge ak bu noir ndax dañ ma kaa dañ ma ko kii quoi dañ ma commande suba ci suba laa ko war a yóbbu non suba bu ñuy dem fële marché ñu jaar ko dégg nga jàpp si waaye dégg nga incha allah coow bi yëpp mais booy léeg-léeg naa la xamal man de Thiès léegi xam nga sa Thiès la woon waaye léegi doon sama poste man nag naa la xamal benn affaire tey nii dëkk bi dafa wow koŋ ci man sama boor booy barke Rasulullah boo soxlaa rek ma lebal la marchandise loolu wax noonu yaa ma joxoon bu njëkk waaye fii de boo soxlaa booy ma am client yoo xam dama ne woon moo la waxee doo gën dëgg la man Thiès ba Thiès dañ mën naa leen di jaay ñoom rek sax di yem foofu xool minimum bu ma dugg see sa marchandise daal lu mu toll dañ koy jël valeur 40 000 dem nañu ba séq ak man bor ñëw naa fa ñu leb ma valeur 40 000 ma dem ci magasin bi dindi ko ñëw jox leen xool bi ma dellusee bu ñu fay ma dañ ma fay 40 000 tegal ma ci beneen 40 000 may doxee 80 000 ci biir kër keroog fekk sax demal naa kon cap nga kon cap nga booy cap nga léegi xam nga miin naa ci booy miin nga léegi miin nga te client yoo xamante ni dama ne suba bu ma demee ak samay bagage damay ñëw rek teg saan ñu jël ba doyal leen da laa lay xamal bu leble leble doo fayeeku booy peru daal ñaata lañ ci am booy dama lay wax benn affaire peru daal ñaata lañ ci am ay 150 lañ ciy dàq n'est-ce pas waaw nga bëgg kaa leble nga jënde peru daal 3000 teg ci fukki dërëm wala fanweer nga bëgg kaa leble booy day xool booy faire attention sa daal bu ko da ngay def njógu Bambey tuuti te teew booy de waaye du ñëwee waaw baax na booy fee booy teg teggi teg teggi la
baax nag booy garaaw. booy nag yow dafa mel ni affaire day xaw a nuru jalousie. non jalousie wu ma de booy du ma. waaye bàyyi loolu rek wërsëg la. ah wërsëg jaam yàlla. booy amul problème waaw wuyu ma léegi wuyu ma dama war a dem fële dama war a seeti kii mbay ko. non wuyu foog ma dem. dégg nga maa ngi lay bàyyi dégg nga. waaw booy yii. ñoo xam nga rek booy yow sama waxee nga gën ñoo xam. du wax dara waaw wuyu ma. waaw waaye nag li ci des dañ koy àggale ji sa kër ga nag. waaw yéen da ngeen a bëgg lu baax. waaw gisoo loolu. waaw Yacine. waaw. kii sama xarit la laay la. kii bibis. Yacine sama rakk la maa moom ñoo nekk si kër gi. kon kii sa rakk la. waaw sama rakk la. di laa ko fekk sànq mooy jaay ba rek waaw. ana bébé muy waay. yow da ngaa neex rek. bii mooy bébé sax mooy Eva mooy Efcha. mais dund naa. laay de maa rey de xoolal. yéen baal ma bàyyi léegi léegi damaa war a génn léegi. dafa yéen a ngi waaw dañu neexul. waaw ba wax leen ko nànk rek. te yàq. dama ne la nga gaaw ci réew mi temps yi li ngay togg dara baax ci dégg nga na sax nag damaa war a génn. kaw mi nag moo xam ne jot aw waaw. ah da ngay génn. waaw damay génn. mbaa doo guddee comme démb. mbaa jàmm. ah démb da nga guddee ñëw. te yow sax aw. dugal génn bi léegi bari na ci kër gi daam. genre personnage yi nan nga leen mën a mayee accès ñu dugg ci biir kër gi di dugg ko génn tout le temps yow amit aw da nga bokk ci famille bu baax dafa am ñoo xam ne war nga ànd ak ñoom am ñoo xam ne waroo ànd ak ñoom mais nit ñi di dugg ko génn na leen neex yéen yi rafetul. doy na yow lan la. i waaw. yow ñiy dugg ak ñi génn lu sa yoon ñiy dugg ak ñi génn seetuñu la man la ñuy seet kon du yow yaa koy lijjanti. bàyyi new fi yaay new fi loolu rek moo tax ma lay jàppee ne sama mag nga rek ma war a wax ak yow. xam nga lan laa la bëgg a xamal nga yem palaasu rakk boo bëggee ma mag wala yaa ngi dégg lu ma la te nga toog sa toog ndax yow dóoroo fayu woo te nga jug taabal ma sax ci biti. dama ni la dégage abal ma. sa bopp bi dama ko diw ba mu nii kenn mënu ko lekk. waaye moo diw ko parce que moo diw nii karaw gi dafay ruus. ay jarul. et puis sama dara. yére bi moo jox ci man la gën a ceene de. waaw xam naa ne yére bi moom yow la gën a ceene mais booy dem doog fi bàyyi. loolu moom sax sax wax. nii laay ñibbee kër ga tey. waaw dëgg la de yére bi sa yére bi. maaleykum salaam. waaw. waaw sa client bi. ça va. sa client bi. loolu du wax man xam nga ci laa yaakaar quoi donc bi daa yàgg. xamaa leer ndax ci lii nga yaakaar wala dégg man lu sama yoon boo ci yaakaaree. mais man bu ma demee magasin du ma leb dañ may jaay. dama ne la yow la rek. te sëñ bi dëkk bee métti da ngay comprendre yow. aw xam nga mosuma fee ñëwee nii xam nga lan laa bëgg jox ma sama xaalis. yow lan nga bëgg ma def ko. mais nag maa yoreel. yoroo bu ma xaalis heure bu ma ko yoree dinaa la ko jox. mais par force nag maa war a fay sama xaalis. dama laa war a jox mais aw liggéeyalu ma la. aw ma ko. loolu mooy sa tonton man. dama ne la aw ma ko heure bu ma ko amee laa la koy jox. fii tey du ma fi bouger mette fayoo ma sama xaalis. sax fi garab. da may fay par dama ne la force sax fi garab. ci ne. sëñ bi bu waxee noonu. non non yéen ñaar ay gaañ ngeen ñëw xoolal arrête je vous respecte arrête. bu génn si. sama xaalis laa soxla. dama ne la yoru ma ko heure bu ma ko yoree dinaa la ko jox. li ngeen di def li moo tax kenn mënu fee sama kër la wax ju bari na doo. kenn mënu fee fii laay waxee dafa tàng dama ne dafa tàng. mais foo ko lebee woon. dafa tàng fii ko lebee woon. yaa ma leb. client yi ngeen doon yéen ni ngeen def yéen yéen a tax kenn mënu fee avancé te awa xam nga xamal ah. boo fi dellu si waatee. te fayal ma sama xaalis wàcce sa baat yow xanaa xamoo ki ngay waxal wàcce sa baat yow may ma mi dafa yu jeexam. yow yaa bu naa ba fii doog a wàcc. def sa caaya ju ndaw. gis nga seetee nii jaruñoo sax dugganteel piis. yow saa yi da ngay wàcce sa grâce. man kii kay man mooy loolu. ndax chaque jour danaa ñëw ma nga may jënd ay bagages man la Baye Mor Thiaw ku ma xamul danga borom Thiaw ji jëma boy sam ndeysaan ndeysaan la ne ba xaalis fa ba ne xuddeli yara wu dafa yomb ta dee ndeysaan la ci bay ndeysaan la ndeysaan la ndeysaan la ndeysaan la ci bay Mor
ndeysaan ci bàyyi ko ndeysaan ci bàyyi ko sama grand goog xam naa la de gaa ci la ne lépp jàmm ah 200 francs sama benn francs boo di rek ba léegi ndeysaan ñeent fukk rek waaw dafa yomb de lii ku la neexul da ngaa yuru bilaay wallaay lii ku la neexul da ngaa soxla da ngaa iñaan ndeysaan waaw Mor yombale ngoog Mor yombale ngoog nag mel na yaa ngi moom de jaay awa yombe ndeysaan waa ji bu la dara jàmbar jeeg ji bañaa la ñëw leen Azal Fatou lu mu soxla jox ko may fay sama yaay bopp ji ñëwal dina mën na woy naa ci papa yow yaa ngi koy tata woy mais naa ça va bien. yow moom li nga mel li nga taal yaay kan. waaye gis nga maa Eva. Eva. oh. naa ma tudd Eva. oh. dafa teel a dem am na quoi. xam nga lu ma bëgg. bu yóbbu ma kenn du yóbbu. nag benn. am naa ko. mën naa ko te xoolal dama la koo yéene et xam nga ni baar bi li muy yaatu xoolal li nga sañ sa fii kenn sañ si kon xoolal defal lu la neex loo bëgg dundal maay fay te xoolal man la jàpp li nga bëgg rek laa def dama la doon wër dama courant daa jeex booy xoolal man maay sana rek li ma ci yor du jeex léegi yow lan nga bëgg ma defal ma. waaye gis nga xanaa ñu def ruburu ko def bu baax. mais ba doo ma yërëm yow benn ay. non ma la yërëm. parce que bii dinañ pièce détachée. waaw. xam nga dinañu wéeg. waaw. dinañu manam. waaw. collier yaa ngi fi. caw. caw bi moom xanaa mooy xire bi. ah dina la neex. non damay sax magum neex léegi xam nga nuy def. waaw. da nga yëngal suma bopp. léegi sama bassin day bëgg a toj parce que dama bëgg a tuur ndox. xam nga fii see góor la. fii rek la puujo fii rek la neex. léegi may ma dem tuur ndox. yow ñu àggal suñu waxtaan. lu yàgg de. non. ma yàgg yow. dafa ànd ak yow booy di yàgg. ok. yow rek laay xaar. bu la dara métti booy. maa ngi yow ba fajal. non amul problème booy. kooku. fii rek xoolal fii la mburu mi xoolal mais parce que xam nga fii boo ko yor mais nag xoolal non Pape dama ko Pape sama gaañ la quoi waaw mais xoolal yéen loolu bëgg rek maa ngi ci biir parce que fii la bujoo fii amul xeex amul xuloo xam nga amul màttante wala boog
borom munin toxal wala nga sànni Eva xool I love you di maray rek ma la nopp loo bëgg rek wala ko ba léegi xam nga ne ñuy def ñu ñëw léegi dem ñu def voilà waaw gis nga gis nga allo waaw mu xew kër ga kan moo fay xeex xeex ma ma ñëw léegi moom xanaa xamul ne xeex dañ koy fay léegi te aar waaw d'accord maa ngi waay ki yëgul la xew de léegi kër xeexatu de bien waaw léegi nag may ma dem kër ga xam nga parce que xale dañ maa wootal dañuy gis waaw maa ngi ñëw léegi mais Eva non may ma maa ngi ñëw léegi nii rek du ma yàgg waaw écoute déglu ko quoi léegi yow kon nga waaw minuit mooy doog a jot nii est-ce que xam nga ne ba Allah maa ngi ceeb non loolu dara maa ngi ñëw daal 10 minutes rek maa ngi egsi oto bi lay yóbbu moo lay yóbbu moo ma indiwaat léegi dégg nga waaw bul poussé waay man dem ma dem bàyyi soo non xale bi xool dama ko yóbbu xool fu kenn duñ yóbbu parce que xale bi moom moo taay booy bi damay jaar ci kawam fii noonu la rek fii see góor a kii jàmm rek mooy fa am da koy ñëw indi si mori gis fa xale yu baax yu pote mais nag xoolal booy yow da ngaa topp taw borom nangi waaye kaay jëgal sa xaalis di la ngeen def bu ñoom mi di ko ci xala sama copine ci sa loxo ak non yow xam nga moo tax ma bëgg la ak ma respecté quoi ba pare xam nga man maay kan ak ma ñaata la ma fay xaar Eva dina la neex ñaata la non booy xoolal. xoolaatal carnet bi booy. lii lépp maa ko la. Dias fay nga bu ne bi jaaxal nga. ba tey xaaral ma fay. mu soo lox. dama gën nga yow. lu boog. sonn nag laa def sonn. boy ay ñëw de mooy boo ko def moo sori. cinéma nag. xam nga foo ko comprendre quoi. xool fii. wuy ma waa bi caano système bi ko xam yow. waaw day ñëw rek di dem. mais xam nga ko. ah de vue nii rek fii la. xam nga booy bi lu ma def. 400 000 la yóbbu. est-ce que sàggan. waaw man sàggan kan laa ci man man maa ngi dugg ci toile di tuur ndox booy bi laal. xaalis bi mu wéyal jënd jënd. nga ne la yow waaye koo boo mënuma nga yow ay wuy ma booy xamal la ko léegi xam nañu def garaawul quoi parce que fii sama daluwaay léegi maa ngi dugg gàll maa ngi alalu jàmbur man boo gisee muy xëy di liggéey ba heure bii bëgg daal ak am jom Dias bu doon loolu kon du ma ñëw. mais Faye ma ngay wax ne. damay versé du ci man du ci ko jamono la damay versé. léegi yow lan la na da yàggoon na. waaw da ko fay. waa léegi xoolal téléphone bi 350 000 lay na leer téye ko ma dugg suma gàlle ñëw fay sa bëri. Dias dama la wax Angèle man piste rek laa des Angèle wala kees. waaye waaye kay saytaane la waaye amul boo xam yow saytaane nga xool man booy yaa ngi sama gaañ. Dias man dama laal xaalis ma ñëw ma xaalis versé ma xaalis. kon léegi la nga piste laay def dama la wax Angèle. waaye yow booy xool garaaw quoi
nii de nii quoi Angèle Fatou seytaane la dama bëgg a jaxas ak yow taman duma ko nangu xoolal yow la Angèle yow la saa fi yow sama gaañ nga kii dañoo bëgg a jaxase xam nga léegi xam nga yow léegi lan laa bëgg ah léegi sama téléphone bi laa lay 350 000 nag lay jàng Angèle léegi dama bëggoon nga téye ko ma dugg suñu daal di ñëw fay waaw dina la nekk moom yow man lu ma am fi laa ko indi te da ngaa fàtte ne yow xanaa man la ñaari fan ngay jàpp nii. maa ngi lay may guddi gi dër. waaw. gi dër. waaw am na guddi. waaw boo ñëwee dama koy jaay. ba tey nangul naa yaa ma gënal seetaan ak ma Fatou yow seetaan nga quoi mais nag xoolal garaawul quoi ma ne leen na xoolal lu ma am fii laa ko indi parce que fii mooy suma léegi parce que fii doo xeex doo xuloo xam nga nice quoi léegi nag xoolal baa mu jël wala ne nag moom waaw bu ma ñëwul jël leen lépp booy bi seey na booy bi daw na mais booy bi non dugg na ci kàmb goo xam du xam fu muy feese Eva bi man jaar kenn du ma teg booy bi xoolal on verra quoi xoolal taxi mais changer sa lii yow. kii daal ba ko ci télé bi rek. non kooku nekk ko. yaa ko wér yaa ko kon booy a ñaaja. démb kay. lépp a jàmm. wala nga fàttal tere. man li may seetaan mënuma ci comprendre dara yéen da ngeen a bari wax. man xanaa xamoo maa ngi nii di doog a ñëw ci alors mais démb li ñu defa rëy. yow lan la looy mel ni ku jommi nii da nga tiit. aw da ngay toog. loo gis. aw yow ëppal nga de. yaas da nga mënta nooyi ma dund. yow lan la. yow war ngaa mën a toog ci digg lal bii dendal sañ xarit yu bon yi di toog nekk ci biir kër gi di toog mais sa rakk ji dafa vraiment li muy wax du âge dama ne may ma kii maa koy lijjanti. mais kii yaroo ko de. xam nga lu ma la bëgg a xamal sama xarit bi sa yoon nekkul ci ñoom yaa ngi dégg yow yaa tënk ma ba trop waaye ba ñuy dem maa teewul ci kër gi. wax nga dëgg sax dinaa ko réglé. waaye dinaa la xamal ñaari baat mag bu amee sutura moo ko may boppam te aw bés ni ki tey rakk ji ñu doon wante sama diggante yow li ñu doon woote dakk na tey. lu waay rend rek. yow dama nga amal lu waay rend sa loxo lay naaj. awa yaa xaar nga may xaar yaa bon yow may ma waay yow. mais damaa yu rëyoon yi rek mu sóor muy mel ni ko feebar. man sama rakk amul fi def ma lii te dañu jógee ci kër. ñëw ci kër yéen xoolal kii waxut ak yéen man mii maa tax muy wax. waaye su ngeen demee ku koy rek la laay doon. booy nag da nga koy comprendre xam nga ne kii xelu booy na ci. yow mais kii booy kii bu meloon ne xale yi mos dina du passé fii. li muy wax moo. muy mel ni màgget xale boo ndaw mel ni màgget yéen xool ko lim sol. non tout ça ay loolu mu jàll waaye yow it. dama toppal télé bi rek. film ma lay nee naa moom mooy suuxalee démb xoolal dama ko tëgg wëndeel. dégg nga sama copine moo. dama xolli Dakar bengal bu bees tàkk. waaw waa ji ndeke xoolal bañ soo koy ñëw. mooy xeex ko la dem. mais yéen da ngeen maa laqatu kon. sa waaye maa koy weeral sama bopp. kon saa yooyu boo dajee moom ci kañ ngay dal. kaw kaw yooyu. gisoo. yow ndeke bëtt bi ni ma tàngee. fii kay kenn mu tàng di tàng. waaw mu yëg li xew de. ko seet ci biir dama la màggetu 40 ans noonu man fii bon léegi mënuma ci moom dara man ay moom ak ay xaritam laa yemal. ay li ñuy génn moo toll salaamaaleykum. waa Yacine lu xew. naa ne wax ma lu xew. ñun ñaar amuñu nëbboo. xanaa awatu de awa war naa nekk ci biir kër gi ànd ak ay xaritam yu bon
di toog toog awa de jaaxal na ma awa nag xàmmeetuma ko waaye lenn rek laa lay wax awa sa mag la su baaxee sa mag la bu bonee sa mag la bul xuloog moom bul xeex ak moom am nga fi nijaay demal ba ca moom nga wax ko baax dinaa fa dem dama doon dem sama ba ma ne naa fi jaar maa ngi jóg dem baax ma ko ñu doy sax waaw am problème te nga bal sa jooy dégg waaw feex wu neex la yor fu neex la yor waaye ah ku doon démb du ma ko fi saxal waaye dañu lay yàq sa yére yépp foo toog ah alhamdulilah aleykum salaam njaay ah yow dox nga foo jógee ni man de kër ga laa jógee nii njaay cay njaay ñëpp a ngi si jàmm ñu ngi fi alhamdulilah njaay ah ñeewante la rek de boo leen ma gisul daal ñeewante la rek ñeewante rek de waaw na nga def ak coono mbaa yaa ngi góorgóorlu mbaa yaa ngi góorgóorlu wóolu naa la de ndal góorgóorlu leen bu baax yàqu leen dara waaw man de nijaay mbiri aw moo fi indi woon mbiri aw ana ma fu mu dem mi ngi fa mi ngi kër gi di sant bu baax loo leen joxe waaw nijaay awa de jamono yii dafa soppeeku lool ba jaaxal na ndax awa yend la tur fanaana tur ci biir kër gi moom awa lu ko neex lay def àndandoo yu bon boo xalaat façon nit bu ne buy góor bu góor bi ak bu jigéen bi dañuy ñëw ci biir kër gi waaw yow da xam naa nag gis nga la ah foog ay xaritam du ko seet yow it nag foog ngeen ko seet loolu nag loolu yëpp dëgg la ndax nit moom fu mu nekk nit fekk ko fa waaye bañ nañ ko ba dañ ni nit ndax awa ñii di ñëw ci biir kër gi nijaay boo leen gisoon tilimal der wala tilimal askan rek ñooñu moo leen tax a jóg ndax man léegi laa jóge ci biir kër gi daanaka maat awa tuuti de suñu songoo damaa ñëw fekk awa nekk ci biir kër gi nijaay bi toog waaye wax ma leneen waay awa sañ naa nga yoru cigarette na day tux fu mu ko gisee ah man de nijaay loolu ma jaaxal sama bët dee ma may man maa ngi gis kenn nag ah déedéet awa nag dama defe ni nag moom nga ne dafa ngaan ko cigarette de tux loo ko wax nag aw nijaay waaw man ka dama doon waxal moom mu wax ma ba xas ma ci te nijaay li ci gën a garaaw ci gënaaw tox boobu ci boppam da cee jël sàngara yokk ko ci di ko naan te lépp ci biir kër ga lay xew. waaye yow da nga kon awa dof la nga ma bëgg a wax nee ma awa dof la ak moom lu koy jàpp ba muy def yu fi banditisme yooyu ci kër gi ah bay li jàppante yow ci loolu ah déet aw wax ma kenn laay bul ma awa ah kooku du ma ko seetaan yow nag bul ci jàppanteeg moom ci lenn ndax nag lu mu bon sa mag mënoo ko mag moo la mag moo la yilif kon nag am nañu ko yilif moom ndax nag bu mu yaakaar ne ñàkk na waajur rek lu ko neex def kër gi kenn du ca bandaa yow ah man awa laa ilaha illallah nga ne nii lii nga ma wax loolu lay def ci kër gi nii da la demee ni de looloo tax fi mu toll nii ma jóg gàtt sama tànk ci guddi gi ma ñëw wax la ko man la say rongoñ fer nag bul ko faj na dinaa ko faj ndax man nit ñàkkuma fayda maag seen nday ñoo moo namp jox ma kon duma yaafus ci ginnaawam fa ma daan jaar ba muy dund lay jaar ah waay wax man leen ci awa man la Sophie na sa rongoñ fer dinaa ko lijjanti damaa xam ne dafa guddi rek waaye kon damay topp sa ginnaaw bu mu ñëwee tey dina xam ne billaay du fanaan ci kër ga ndax dinaa ko andi fëttit laa koy def waaye xam nga ni jëw na de bul ko topp bul ko kii yow daal fan ko tegoon teg ko fa rek ndax am nga kilifa say waajur ñaanal la leen moom moo dindi ñaan gi waaye danaa la ñaanal ndax man lay poursuivre di la xool kontaan naa ci yow gërëm naa ci yow ci réglé ci wax ju baax
nijaay loolu rek moo ma indi woon. baax na su ko defee ba sama mpaañ ñëwee nga nuyu ma. incha allah dina ko dégg. maa ngi ñëw dina ko dégg. jotale moom sama saag bi ci biir mi ngi ci tegandaaju lal bi noonu. awa jëw na. billaahi jëw nga. bu ma nee la jëw nga rek jëw nga. ndax damaa xam ne moom bandi ba muy xew day léegi. bandi ba muy xew du léegi. ah muy des di bandi lu ci dëkk bi di dof doflu. waaw teel am jëlal danaa fa ñëw maa ngi ñëw léegi bul histoire ak moom bul xuloo ak moom bul histoire ak moom bul xuloo ak moom jërëjëf ay la man daal dafa mel ni histoire rek kenn draa la ma indi la awa ma ne la jaruta nagu awa yaa di bon ba bon fu kenn nekkul awa li ay lay la law yow de yaa di mbaam xaw ma dangaa jommi xaw ma jommiwul yow awa lan la ŋànkub cigarette askan wi nga cosaanoo kenn mu ci see xam cigarette awa ma fekk la nga yor sab cigarette yow man ngay laaj lan la tons awa man la xam man maa la ko war a laaj yow mi yegg seeg sa tàngaay dinaa egg sama tàngoor ma ne la sa ndey dafa dee sa baay dee kenn xamu ci lu bon rumeur yëpp ñi ma koy wax nga defee ni yaa nga rey nit ñi yow man la bul ma joxe baaraam la wax may sa nijaay dama bokk ak tefoog sa ndey waaw cigarette yi xam nga ne lii yow yaa di bon ba bon fu kenn newal maa ko wax may ma laa nijaay may ma cem Yacine moo ñëw ci yow dama kalaamee yow moo tax nga ñëw fii ak sa tàngaay ma ne la man la sax xam nga lan la da nga may déglu Yacine daf maa wax ndax Yacine melul ni yow waaw magam nga yaa ma waroon a indil information yu baax tey bu demee ba nekk gone taxaw di ma mu naan ma daf maa wax da dina ma wax ndax umpante wuñu yow da xam nga ne yaa di mbaam te yow yaa tàbbi ci Yacine de bu ma moytuwul ci kër gi du daw yi ñëw dama kalaame ko su ma moytuwul dinaa ko kii boo ko rayee ma dabax la yow yaa kan yow yaay kan yow awa yow kenn respecté tout la ah xam nga ni kër gi santul liñ ko waxee woon dama ne la yow ndijaay xamoo sama boo bokkul woon ak sama yaay nday ak baay ba tey lem naa say fan man nga kil ma ma ne la ndey kil ma dama bëgg awa nga kil ma yow dama bëgg nga kil ma boo ma kilee xam na maa la gën a doom bandi kil ma dama kil yow man mu naa damay kil ma doo génne ma topp la kil ma dama bëgg nga kil ma kil ma yow da yaa di bandi yaay caga yaay waga boo waaye ca xam ci mbiri boo dalee ma teg ci kër gi wane la kër gi dafa am ay responsabilité yu ko xamee woon da ngay ñëwaat fekk ma ci kër gi mbet waay yow da nga xamul sax may ga wa fi jëm la lay xamal boo demee nga na nga ànd ak doucement dal mu fay la sa xaalis xoolal nan moom kër yaa ngi sow non booy xoolal ñii baal ma toog xaar la fii fii tey xoolal dama koy jaay sama bakkan ndax sama xaalis dama koy fay booy àndal ak dal rek yaa ngi dégg man dama bëggoon ñu ànd ba nga gis nga xam ne kii si jubul non booy bàyyi ma xaar la fii ma damaa sonn dégg nga maa ngi lay xaar fii yow boo dama def yow booy man damaa teg ci temps mooy wax nga naan da ngay jëm am naan da ngay rafetal waaye fii waxoo loolu de xam la bëgg sama mënin booy yow lan la gën a dee fuuf dama lay laaj yow lan la booy yow dugg sama biir kër fëggoo may wax day am lenn looy def n'est-ce pas Eva yow booy man yow may ma garaan ma yow booy boo duggoon ci lëndëm sax xoolal dama la ciy jënd xam la laa bëgg wax ji sax man bëgguma muy bari nga may déranger nii xam la laa bëgg sama ban moo ni sama dox parce que yow da nga maa yeb ban moo ni xanaa yow jëloo say comprimé waaye yow booy ban comprimé xam nga moo bëgg jibbiti sama mënin booy nga ma jox may ma garaan ma yow booy ma ngay mel waaye ma ngay lekk garaan ma mu lay indi saytaane de yow booy da tombe Jas man tey waay mama mooy booy
Dari duga susu Wali lu doon wali lan la wali lan la Dari duga susu daa mel ni yuuxu laay dégg yuuxu la kay kau ni jadi way fi la ilaha illallah ketinggal panjang ngaradi Maula dari duga susu dari duga susu waa Khalifa kau ni jadi way fii nga dugg commissaire te lépp loo fi wax na doon loo xam su fekkee da nga xam ne nga wax bu baax a baax a baax amul problème da nga wax bu baax a baax waaw doon maa ngi lay xaar fii kecengel calino gel minyede ngaralu Oui, entrez. Waaleykum salaam. maa ngi toog. waaw. dafa amoon sama benn xarit bu ñu fi téye léegi moom laa doon seet. sa benn xarit. waaw. nu mu tudd. Mbay. Mbay. léegi lañ ko jàpp ñun ñaar dañoo ànd. Mbay mooy kii rey la jeune fille là. ah. kii rey xale bu jigéen bi la.
waaw ñoo àndoon ñun ñaar. yéen a àndoon. waaw. kon da nga bëgg a wax yow ak Mbaye yéen ko rey. déedéet ñoo àndoon bi may liggéey ñun ñaar ñoo àndoon bi ñuy liggéey après mu am di dem di fayee ko ci bar man ma toog xaar ko. ah d'accord. waaw léegi moom dëkkul fii moom dëkk wala dëkk village la jóge. léegi nag dama ko bëgg a woo pour mu jox ma numéro téléphone papaam ma pour ma woo leen ma wax leen ko. d'accord d'accord. yow kooku loo bokk ak moom. ah bokkuma moom dara de. bokk leen dara. déedéet. daa ñëwoon fii di daan dooleem. d'accord mais yàgg na fi. déedéet allô Sila waaw tu viens tout de suite là. Sila kii accompagné ko mu dem nga yóbbu ko ci biir bi mu xool le jeune ki ñu andi léegi. waaw Mbaye te moom Sila fii da koy jox numéro téléphone rek. il reste pas là-bas. une minute ça suffit hein. D'accord. Ouais. Xalifa lu mu wax jox na ma benn numéro magam mu ngi tuddoo Ibrahima nee na ma woo ko mi ngi Europe woo ko allo grand naa def kooku la Ibrahima waaw sa benn rakk moo ma joxoon sa numéro mi naan Mbaye waaw dañ ko arrêté fii police waaw waaw kër Tata Sukay la ñëwoon waaye waxaguma ko kenn de dama wax pour ma woo la wax la ko. nee na mi ngi coupé dafa coupé nee na mi ngi may woo. mi ngi may woo waaw mi ngi may woo. dalal rek. allo. waaw. grand waaw mi ngi fii police. waaw. non waxuma ko kenn dafa waxoon pour ma wax la ko rek. non du ma waaw waaw d'accord kañ ngeen ñëw suba waaw bu soobee yàlla grand critique na de waa kii du neex kat maa la raw maa ngi nii rek ah naaje naa moom maa ndambe leeg mayonnaise bi jeexul rek waaw defal ma jaay mi waaw yow sax na lii riir ci dëkk bi danga koo yóbbu lii riir ci dëkk bi waaw lii riirati sama de moom daa demul dikkul moo tax mënul yëg lii riir ci dëkk bi yàlla la ko tax a wax de ma ne la koñ baa ngi toj foo sànni mbattu nag mu tag luy toj koñ bi hay la xa illa la xanaa awo mee ñu ray awo man yow xamoo aw xale bu xees bu rafet bi rek sama xarit bi aw waaw moom de lañ ray la ilaha illallah waa ko doon def jëf ci ñaaw jooju moom daal benn ambulant la yore loon xaalis mu dugg ca këram di ko fayeeku ñu wax mu jàll ba ca biir néeg ba bojju ko paaka butig gay waali ko yow kay lii yow rek yaa ko yóbbu waaw man defaral ma ma dem dégguma ko woon kenn boobu ba tey maa ngi fa woon de la ilaha illallah ay yow xale bi ko rafet man de xamatuma sax lu may def mënoon a am lu ne nag ci àdduna am kay maa ngi dem suñ ne moom jaxase nga ma la ilaha illallah waa aw moom doon def yëf ju bon jooju ah maaleykum salaam. maa ngi rek. Tata Sukay. maa ngi rek. doxee nga naaj ba. doxee nga naaj ba. maa ngi fi. taarikal. waaw Mbaye. Mbaye kon taa bisiwul. Mbaye tàgguma de. ah Mbaye de dem na dëkk ba papa ma ko wóolu woon ndax jabar ji tollu diggante. waaw. tàgguma de waxuma dara de ba mu dem. ah Mbaye de waroon na la tàggu. tàgguma de. ah man de wax naa ko mu ne ma dinaa jaar Tata Sukay tàggu. démb ba tey day doomu jàmbur boo ko yore mu xëy liggéeyi
te mbay mus sa fanaan àll daa liggéey wàcc ñëw ci kër mu fanaan bi yenn fanaan àll mu xëy naa ñëw yow mi ko boolee rek moom ma ñëw laaj la. dëgg la non dama dem dëkk ba rek xam naa ne suba nee na dina ñëw. waaw incha allah waaw baax na. dëgg la jërëjëf maa ngi dem. jërëjëf sa rasu kay jërëjëf. rasu kay. kii sa doom bi jigéen bi laa doon laaj. tiital nga ma de Xalifa tiital nga ma lan la. non dama ko doon laajte rek ndax am fu mu toll ci examen. waaw mi ngi ci. ah waaw boo demee nga nuyu ma. waaw kay dina ko dégg. maa ngi dem ba suba. waaw incha allah waaw suba ak jàmm. non lii da dul yoon ah Ibrahima bëgg maa wax du ma ko wax maire bi pour lan ah te maire bi moom lañ may yëkkati jox ma ko ah non lii c'est pas non foog ma wax ko maire bi non lii moom du ma ko bàyyi foog ma wax ko maire ah. Kokana man Ama ñëw. Ibrahima sama nga. Waa kii kala Baye Moussa. Mooy Baye Moussa namu naa la. Ah waay góor gi léegi maa ngi. Ah góor yi namu naa la góor gi. Maa la raw. Na nga def maa ngi nii. Naka yi tey indi. Alhamdulilah. Na ngeen def. Ñu ngi sant. Alhamdulilah. Marème. Waay ñëwal waay. Sama yaay ko sama yaay ko. Ah mais waay. Yow nag laa namoon nag yow nag laa namoon dëgg yow laa namoon. Ah waay sama yaay. Maa namoon rek. Kii kan la Ibrahima ñëw na. Léegi ñëw na. Waaw bii man la. Waaw waxuma loolu yow. Du ma wax ba suba. Non du ma wax ba suba. Mais nangu naa la. Waaw gis nga rek. yoon bu fekkee yoon bu fekkee rek. Ah waaw waaw namu naa la waaw bàyyi ma sax waaw rek. Ay non de maa ngi ah waaye sax namu naa leen. Namu naa leen. Papa baax na ko si suuga. Aussi baax na. Baax na noonu. Baax na baax na de. Mooy wax na su ko xam waaye boo ndekkee seen ndekkilee ba ma. Damaa ñeme ndekki bala yow. Baye Moussa. Baye Moussa léegi jëm nga mag. Yaay namm naa la. maa la raw na ngeen def. Alhamdulilah yaay. namm naa la sama. namm naa la trop. Mais chérie bul ma mere ndax damaa yàkkamti ndekkilee anam. alma meew rek alma meew parce que. wala ci mburu kay. non dama am fu ma war a dem. non dama war a dem Thiès ndax dafa am sama waaj yoo xam ne dafa ma ñoo nekkandoo fële. dafa am lu ma yëbbante pour ma war ko yóbbu. waaw te ci suba moom mu fajar la ma yee téléphone. naa dem joxe ko naa dem yóbbu ko rek pour ma mën a léegi. mais nag alma ma ñam ci buru ma ubbee ko tuuti. damay dem ñëw chéri booy. En tout cas bu fa yàgg de daa am lu ma la dencal de. loolu do dara ñoo fa ah bu am suula ak bëgëj kon jeex na ah bismillah demal ci ñëw maa ngi ñëw léegi incha allah du ma taxaw bu soobee jërëjëf yàlla na yàlla teg ci yoonu jàmm ak salaam moo bari fitna de bu dee boo ko seetu ki ñëw day daal di soppeeku rek. waaw man it dama koy xool. ah réew taax yi dañuy tàll yi dañuy soppeeku dëgg kii day soppi nit de. xanaa la bëgg a yóbbu sax. ah kan man xanaa. waaw du ma la yóbbu.
boo ko defee rek dinaa la neex. Màkka laa la yóbbu. ah amiin waaw amiin yow nag boobu nag mooy bu baax ba nag. yaa sama yaay. gën naa laa bëgg nag moom sama àllaaji bi gën naa laa bëgg bu baax. yéen ji mat na jërëjëf. alhamdulilah rabbil alamin. waaw yow nag da ngay gaaw kat jublu ci añ bi nag tàmbal ko lu mu bëgg balaa ñëw. fa ma naan jaar laay jaar. yow sax duma la ko wax. alhamdulilah rabbil alamin. daa fi tëdd it. waaw da nga jóg daan. kën gën laa bëri. yàlla yàlla jox ko ñu jàmm ak salaam. ça va na ngeen def. ça va ba yow moom xam na. kii Magu Mbay la bi ma koy woo boobu mi ngi jóge Europe di ñëw dafa tombé ak si cas bi nii léegi nag si laa ko doon expliqué nii nag pour moom la ma indi ko fii moom Europe la nekk bi ma koy woo nag dafa daggoon bi réservoir na ba pare léegi nag si la fekk ñu soog a ñëw. waaw comme ça ça va bon man dama ñëw yem ci cas bi affaire bi dépassé na trop bi ma woowee bi ma ñëwee rek automatiquement ci laa ko war a mën a dem moo mën a xam exact lan moo xew. Bon, le cas de Mbaye, moi je crois que jarul ci sori Mbaye nit la ku ñu fekk ci dans un milieu boo xam ne malsain mu def crime l'arme à la main ñu jàpp ko andi ko fii donc vraiment je n'ai qu'un conseil à vous faire mooy ngeen dem ngeen uti avocat parce que man actuellement j'ai fini mon travail moom demain inchallah ma jàll la voilà demain ah inchallah bon yàlla dafa na wax jotaguma wax ay parents dara waxuma suñu papa kebaram dara moo léegi dama la ñaan est-ce que suba mën nañu tey nga ñëw pour nga expliquer leen parce que li nga ma wax nii rek la ñu wax ne bu ma leen ko waxee tey je ne écoute-moi man je ne suis pas là pour expliquer à qui que ce soit li Mbaye def ak li mu deful vous avez compris Mbaye actuellement man tàppe nañu PV ba pare Mbaye ce qu'il doit faire mooy ñu transférer ko fële au parquet bu demee il va rendre compte au procureur vous avez compris bon bu leen neexee rek ngeen ñëw mais pour ku gis ko mais demain suba teel man dama koy jàllale. ok kon dinaa def le tour demain. voilà merci. allez bonne journée. merci. allez au revoir. waaw dem naa ba ñëw nga. mbaa jox nañ sama yóbbante bi. ah Baye Moussa daal la ma fekk ceeb tey na waat ko. ba jàmm la. Mbaye daal la ñu téye ko. Mbaye. téye pël. Mbaye lu mu def ba ñu war koo jàpp. Uy sama ndey. ah teeyal. Uy. defal ndànk. lan la yow Sophie. ah. Uy lu dal Mbaye. jàmm rek ak salaam. Mbaye ba koy téye police. kaay. xoolal yow xoolal kaay. bàyyi li ngay Sophie xoolal defal ndànk. kaay. yow foo déggee police. Police xamul police. foo déggee police. kaay waa kaay ñëwal defal ndànk. yàlla jàmm di. man daal li ma daloon ci devoir yi passé moom laa xalaat mu dal na si examen bii pour a gën a góorgóorlu rek bañ mu dalaat la. loolu ci xamu démb moo demee gis nga damaa daax. d'accord. angale bi xaw ma ci dara. waaw damaa xam nga dama ma jàng maa lu xew xoolal Mbaye ñetti famille yàlla rek li ma koy seet yëpp ma nga police. Mbaye man maa Mbaye meen na ay waay ba pare yàkkal añ bi nga jox xale yi ñu añ nga tudd añ fekk ma police. Maye. police centrale. alhamdulilah ay ma ñëw sama doom bi. yow lan la looy def nii doo si xanaa du Mbaye mi nekk ci kër gi fii Rama Mbaye moomu la loo xam moom suñu bu ñu jógee dëkk ba dañuy nekk dañ laaj affaire de juute ay affaire de joxe fay yooyu noonu xam naa loolu la eggale sa jàng mi. dama mën a sax dama yor naa nga commencé yaa bari trop. eggale sa jàng bi àggale leen moom. bu ko def problème de. waaye moom koy nekk. moom la.
Mbay ku baax a ngoom Mbay lu baax rek laa ko xamee Mbay jàpp laa ko xamee ak julli Mbay musuma koo fekk lu ne ko suñu borom te loo ci xamul man de Mbay marchand ambulant la te marchand ambulant dañoo sonn ndax fu ne dañuy dugg da ngay gis ñu dugg ci kër nit nga jaay te marchand ambulant dañoo war a jàppale nit bu baaxee waaye ñépp lay Ah, ça va, ça va? Ça va très bien. Ça va. Ah si, je te reconnais. waaw comme ni ma la ko waxee woon bon dama indi woon parents yi quoi. Kii mooy papa yi. Ah d'accord. Kii mooy jabaram quoi. bëggoon nag nga wax ma comme nga expliquer leen problème bi comme ni nga ma ko waxee woon dégg instant bi ma leen fekkee mënu ma leen woon wax carré. Man kaw Mbaye dafa critique. Tu comprends? Mbaye defere naa ko ba pare. Donc li ci des procureur donc parce que Mbaye dañ ko fekk ci biir ay kii caga mu rey nit ñu fekk ko mu ak ay preuve mu yor paaka bi donc ñu mënu ci dara li ma leen di conseillé daal mooy ngeen dem utal ko avocat man bu fekkee daa am lu mu dugal magam ji fayal ko moom yéene na ko bàyyi ko sax fii police la du affaire luubal du affaire yooyu loolu ma la wax moo ci nekk yàlla baax na waaye billaahi li ma la mën a waatal rëy mboot sax bay rëy nit xam naa ko maa ko jur góor gi je suis vraiment désolé man mi mënatuma ci dara yóbbu nañ ko ba pare li conseil bi daal bi ma leen di jox mooy dem leen ngeen utal ko avocat baax jërëjëf fas yàlla yàlla gis na lépp yéen lépp dëkk ci loxoy sàmm nga xam suñu borom bu ma ñëw moo ngi nii di leen moo ngi nii di leen Mbay yaa bon Mbay Mbay yaa yées Sophie Mbay li nga ma bàyyi village yëpp ma toog di muñ Mbay amoo loo def lu dul ñëw fii di ma njaaloo ay car yow looy def nii Sophie xanaa da nga dof wala Rayma Sophie Mbay Moussa Mbay sa tànku ndeyjoor bi mu fekk si bu càmmoñ bi te mayoo ma baat may ma sama baat yow nit nga Sophie mais lu la dal yow yow lan moo la dal Sophie xoolal fii police la xoolal fii police la Ibrahima Ibrahima xam nga ni kii boo ko mënati wax dara lu mu gëm ci àdduna taaritu ko suusu yow xanaa da nga dof taaritu ko suusu kaw ni jali way ma keccengel calinogel min ñeende ngaralu kawni jali wayni jiwale say dule koy carima biradam du fi fendaki kawni jali wayni ma yehi daldi ene yewende yo Allah yurmo ya fo keccingel calino